salaamaaleykum si biir. waaw salaamaaleykum gars yi maa leen nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen masaw si coono gi di leen bëggee di leen jaajëfal la jaajëf. Wally Ballago Seck gis nañ tournée yi nga xam ne nii fu mu toll nii moo ngi si waaye mun nañu wax ne moo ngi si am réussite totale gannaaw bu mu jógee Thiès Mbour sax avant Thiès Tamba dem fële sa Mali ban événement moo si gën a marqué si ñeent yooyu la avant. Gambie. Gambie pourquoi Gambie. waaw parce que Gambie kenn ku ne xam na nii ku xam Gambie dimba Gambie tey jamono Yaya Jammeh war ngaa mën a xam ni Gambie économie Gambie ak bise Gambie daa daanu parce que Gambien yi kenn ku ne xam na nii seen pont bii seen traversée vers Casamance c'est le Gambien yi bëri daan dundee waaye xam nga ni son excellence le porte-bonheur de la musique sénégalaise Wally 3 jours yi mu fa jaar xam nga ni économie Gambie ak bise Gambie yéeg na soo weddee li may wax bipel Adama Baro moo wax ak yow. lu lay wax. day xamal ni taux bi yéeg na budget bi yéeg na. économiquement yéeg na. non si bien sûr effectivement non day am rek de non yéeg na sax dafa yéeg. waaw mais Wally ku ne xam ne ni carrément jamono jii actuellement commune bu mu joué budget commune bi yéeg. c'est le porte-bonheur de la musique sénégalaise. mais Gambie moom gën a marqué. Gambie boobule la si la coow li bëree trop. gannaaw ba njàpp ñëwee ñu bëri jàpp ni sax Wally moo ko fa woo même fekkee def na semblant ne moom yëgu si dara. est-ce que ñëw boobu yow nu mu la def. waaw ñëw bi di dara booy ay danseuses ay danseuses la ñëw benn artiste moomu leen mais problème bi loolu mun na bañ a nekk problème quoi xam nga njàpp bu nekkee si Sidy di ko liggéeyal te bu kitee Sidy ñëw si Wally rek loolu dara loolu ça n'empêche pas Sidy di am benn jafe-jafe parce que Sidy tey am na ku mel ni Thiat loolu dara Thiat mu ngi koy gérer ku mel ni Ndeye Ndiaye Bane yaa tamit bu demee encore Sidy am na ku mel ni Gogo ñu ngi koy gérer loolu dara soo bis la rek wallahi du dara wàññiwul Sidy dara loolu musique bi day gën a neex rek loolu dara. si wàññi na ko parce que xaw ma njàpp maanaam bu nekkee sur scène moog Sidy Diop complicité bu ñu amoon fu mu toll nii Sidy Diop amatu ko gis nañu toog keroog sax Sidy Diop dem ba biir scène bi yéegal benn fansam di jooy yooyu peut-être njàpp si la bokk. waaw Sidy ñàkkul dara si musique xale la quoi yee mun naa ñëwaat loolu dara mun naa ñëwaat au top parce que soo bis la rek mais man ko mel ni man Sidy li ma Wally woon dëgg la Wally tax ma dem kaso ndax maa ko tooñ mais en retour li may gisee Wally ba tuddee ko le porte-bonheur de la musique sénégalaise keneen ku ko gis topp ko. pourquoi ce retournement boobu est-ce que da nga daan maanaam parce que li ñu wax bëri naa simi dañ koy fay loolu noonu wax est-ce que loolu dëgg la woon loolu noonu fay pour ngay critiquer Wally. képp ki influenceur nekk si réew mi maa la gën a jàng man 5QP laa génnee BDS en TTL laa yor Patisen bi laa génnee 6 mois stage laa def ñu signé ma fa contrat ma fa embauché yow moom métier xale de sama métier yor nekk yor moom métier boo xamante ne foo tund gis ko de TTL laa def transport logistique fii laa jàngee kon man kenn mënu maa fay man salarié la man kenn maa mën a fay. kon la moo taxoon nga doon critiquer. waaw loolu yëfu xale rek ñumtee ba pare ma si profité di lancer benn message xale yi nekk si ginnaaw nañ xool si ñun quoi xam ni 6000 ak Khalifa yoon bi ñu jaaroon dafa metti yoonu ñumte la kon kii di ñëw nekk si ginnaaw nga la waay bul juum maanaam tey mën ngaa ànd ku la neex te doo xeex kenn doo saaga kenn doo xuloo kenn parce que ku ñun ku xool si ñun war ngaa mën a jubbante ko parce que àdduna moo bindoon noonu quoi ndaw bu nekkee si yoon am ay jafe-jafe tey yow mi nekk si ginnaaw di ñëw bëgg a mel ni ñoom 6000 bul topp seen i tànk parce que kenn ku ne xam na ni ñu meloon dafa ëpp waaw mais yëfu xale laa tey exemple tey balaa ngay nekk fii ban sit nga nekkoon kon tey fi nga jógee kon sa bët teg nga ko feneen ak feneen mais njàpp loolu moo ko dal moo dal Ndeye Ndiaye Bane yaa te ku ne xam na ni Wally c'est le king of de la musique sénégalaise c'est le porte-bonheur de la musique sénégalaise ku ñëw doo dellu de mun ngaa dem fenn nag feneen mun ngaa dem feneen delluwaat nag mais ku ñëw fii doo delluwaat de. est-ce que yow maanaam neex-neex boobu la nga gis moo tax nga ñëw. non du neex-neex ban neex-neex non du neex-neex man li ma gis programme Wally bëri dëgg loolu dëgg du neex-neex du dara non Wally damaa defaral lu mu defaral ñii taxaw. ñii Wally ay oto leen may ay kër Wally li ma defaral moo ëpp foofu li mu defaral ñii Wally damaa sauvé dafa sauvé sama vie. li mu la sauvé muy dund ma doon dund ñëw Almadi yor jàmm agressif bëgg affaire banditisme est-ce que yaa ngi gis loolu ci man kon damaa dimbali kon ma Wally defaral moo gën a riche lu mu defaral ñii Wally lu mu defaral ñii mën naa ko am suba parce que maa ngi xëy di liggéey weekend bi férié lundi su ma xëy damay liggéey lu mu defaral ñii mën naa ko am. man sama réew sama àdduna mooy yokk sama xam-xam au niveau de la TTL mooy jéem dem jàngiwaat 6 mois ñibbisiwaat parce que man bëgguma lu dul logistique mais à part logistique musique laa liggéey mais si biir musique bi
yàlla moo dogaloon yoon bi demee nii mais Wally damaa dimbali damaa teral parce que tey su ma demaloon kaso mënoon naa faatu wala yàlla teg ma loo xamante ne feebar boo xamante ne du ma jug mais sant yàlla suñu borom sant yàlla. wax nga ko sànq sa biir wax nga ne doon dem Almadies def yoofu bandi affaire yooyu ban moment nga toog sa xel dem si Wally ba nga ma changé avis ba tey jii nga bëgg maanaam wutiwaat yeneen diplôme ak la moo la dugaloon maanaam si loolu. waaw mooy njuumte xam nga di nga nekk xale nekk si yoon boo xamante ne da nga jàpp ne lii moo baax moo tax ma siy conseil ñëpp képp kii jeune lii aajo sa showbiz fexeel am gétt fexeel am kilifa bu sa yaay gaañoo mbaa sa papa gaañoo say mag say rak a ngi fi say nijaay a ngi fi nit dem kilifa soo amee kilifa rek yenn jafe-jafe yu bari mën na la bañ dal kon di lancer képp kii jeune rek na nga bàyyi xel bu baax a baax jeune soo bëggee réussir da ngay teg ñaari jeune parce que ñaari façon jeune am jeune bu baajo say waajuram ak jeune boo xamante ne moo war a génnee ay waajuram si jafe-jafe yi nekk kon ñaari jeunes yooyu bokkuñu mun nañu fréquenter nag mais temps yi duñ bokk heure yi duñ bokk kon képp kii jeune rek war nga see bàyyi xel gën bu yàlla may gudd fan may wër gi yaram yàlla ñu ko fekkee si tiim ma nii yàlla nekk ay télé yàlla nga fekkee lépp damay téye soo bii Sénégal barki yeneen bi dama koy téye parce que xam naa li erreur bi xam naa njumte bi mais njumte boobu laay bañ mu dal ñeneen ak ñeneen parce que ñun buñ gisee liy gaañe rek te mu dal ñëw war nañ mën a sensibiliser ñi nekk si ginnaaw yaa ngi liggéey ñaare si defi ne kenn ku nekk sa plateforme ngay liggéeyal te yaakaaroo leen kenn du dëgg yéen a ngi ànd doon ay confrères di liggéey kon lii dafa rafet kon tey ñun bu ñu juumee ba képp kii sénégalais gis ko kon boo nekkee si internet bi du ruy be ka saaga damaa jàpp ni kii xanaa gisul ñoom 6000 gaynde barki Sëriñ Bamba képp ku nekk Faramareen musique li ma Wally defal ko ñoom. jot nga waxtaan ak Wally. waaw Wally non waxtaan ñu mais gis nañu parce que bu ma génnee kaso Kër Baye Ndiaye maag Soxna Aïdara waxtaan nañu lu yaatu. waxtaan la woon. waaw waxtaan moom dugaloon kaso tamit. kan Wally. waaw bien sûr waaw moom la waaw parce que boo xoolee ku ne xam na ni année yii derrière ku ne xam na ni j'étais trop agressif vers lui te tey Wally nekk na artiste boo xamante ne mais bu doon yow sax doo xuloo man doo ma kàrre ma saaga dëkk bi di ko yoon la du dëgg parce que maa tooñ moo tax teg ma si yoon mais loolu lépp xetu ndimbal la mu ne na garaawul kon heure bi dama gën a raakaajo comprends nga mais sant Wally damaa dimbali de barki yeneen bi damaa dimbali ba pare beneen bu stop c'est le porte-bonheur de la musique sénégalaise. wax nga ko wax Sénégal yëpp. dama ne la c'est le porte li may xamoo leen ko sax Wally li may gis moom keneen koo gisoon da ngay taxaw ànd ko ku bañ mu convertir la boo ko bëggul nag ku bardé wu si Wally bu ko déggul yow donc bul wéet di ko déggul soo ko dégguloo mu convertir la woyatul la jamono gi ay ginne ko woyloo ay xare koy woyloo mais Ousmane Thiam Dogo lu mu yàggee ak Wally ba tey xamagul ay dose Wally attanagul dose yi da ngay wéy muy xam léegi nag le 31 bii muy suba képp kii sénégalais feebar yàlla nga tane mais ku fi ñëw na nga jëfandikoo say médicaments parce que Wally mënut a wéy ay nit di dee te ku ne xam na ni population bi wàññeeku ne li jaar Nicaragua ak li jaar si géej gi ak lu dee si géej gi kon nag lii état bi di si war a jël en charge mooy soirée Vogue sax daa war a am sapeur pompier bu taxaw. auto sapeur dafa taxaw moo tax soxla nañ plus de 200 sapeur auto sapeur. mais buñ dernière question da nga wax sànq sa biir wax nga ni da nga waxtaan ak Soxna Aïdara. Soxna Aïdara waxtaan bi lan la woon. waaw muy bu njëkk mooy masawu ma rek parce que ku ne xam ne nii Wally ak njabootam yóbbu kaso doomi jàmbur wax dëgg yàlla loolu taxu leen jóg waaw mais dama doon encouragé ñi waxtaan si mbirum àdduna ma nekk nit ku baax ma xam ni. femme bi yëpp baax la parce que su ma jàppanteeg jëkkëram moom devoiram moo nekkoon lan mu sotalal jëkkëram mais dafa tourné ànd ak man waxtaan ak man Ndiogou Mbaye ngi taxaw Baye Ndiaye ngi toog waxtaan ak man si loo xamante ne man sama yaram dafa daw am nga loo si mën a dégg mooy Wally wan na ma loo xamante ne barki alxuraani karim dimbali na ma dimbali boo xamante ne sant naa ko de gërëm naa ko de defalu ma dara nag mais sant naa ko gërëm naa ko. waaw jërëjëf merci beaucoup Simi. waaw kontaan naa si yéen gars yi jàmm si yéen. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy
ku bëgg ci gamme kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gamme kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.